Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang siap mbokki jullit yëpp, siap mbokki taalibe yëpp, siap mbokki doomu aadama yëpp di wax ñu ngi siyaare ñëpp baatu bi laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lah. suñu mbokk jullit yi mooy képp koo xam ne nangu nga ne laa ilaaha illallah dëgg la, nangu nga ne yonente yàlla leen yónni, nangul nga it bépp jaamu yàlla bu la yàlla teg ñu koy wax juróomi ponk. waaye ponk nag day am paaka buy dagg, ndax ponk kese amul njariñ. paaka ba sax bu ñëwut dees na ko daasaat. bu ne mbokk doomu aadama yi mooy képp ku yàlla amal kenn nangu ne moom la ak ki nanguwut ne moom la. ndax amul chrétien amul siif, ñëpp yàlla leen amal te ñëpp it am nañ diine nag. nit ñi nag dañoo réere. ñu bari boo nee siif ñu ne déedéet, pourtant yonent yàlla Daawuda yàllaa ko yónni woon. boo nee chrétien ñu ne déedéet, yonent yàlla Isa yàllaa ko yónni. boo nee jullit ñu ne waaw yonent yàlla Muhammad yàllaa ko yónni. waaye yàlla dafa wax ne yow jullit bi lu am solo ñu war koo nangu. maanaam loolu su ma ko waxee damaa dàq diggante Tijaan ak Murit ak Xaadir ak Ñaseen ak canaba. maanaam damaa bëgg ñu dem fa gën a sori. ndax buñ nee doomu aadama yàlla mënul yónni ci doomu aadama lay yónnee, waaye benn parti la ca. ndax lépp loo gis mu am ruu di tooy ak di wow doomu aadama la lu mën ci doon nag. ñu xamul nag doomu aadama kii wax dama ne ñu ne ko rek la ko tudde sol yéreem di dox, waaye garab gee ci doomu aadama yi la bokk. ceeb bi ngay lekk ci doomu aadama yi la bokk. suuf si ngay dox ci doomu aadama yi la bokk. waaye ban la ci dooni aadama yi, ban aadama la ci doomam yi. ndax kenn ku ne ci ñun umpalewut ne am na ay li ñuy tudde doom, kenn ku ne ci ñun am na ko. te sa doom yooyu kenn ku ne am na aw tur, am lu mu bëgg, am lu moroom ja bëggut. ba ci lekk yi ngay togg rek da ngay am ay doom, kii di lekk dooma daa, kii di lekk maafe, bu dee séeréer mën a cere. waaye ñëpp say doom lañ. waa kon naka yow ne xamul yàlla naka nga mën a génnee doomu aadama li yàlla bind luy bind rek moom la. yow góor yàlla bi nag dangaa war a xàmmee aadama yi. yàlla nag tànn ci benn doomu aadama yooyu benn jëmm ñu koy wax doomu aadama ji nga xam ne moo tudd Muhammad solo xaqaatul Muhammadiya. waaye yeneen doomu aadama yi da ci wax am ñoo xam ne fi mu ne solo nañ xaqaatul Ahmadiya waaye amul Muhammadiya. moo tax jaamu du leen war, parce que dañoo toll te fay yeeku ak jaamu kéem la ñu tollaloon donte am na luñ bañoon. kon doomu aadama boobu nga xam ne bokk na ci doomam yi tudd Muhammad, buur yàlla yi dañ koo xam ci xaqaatul Muhammadiya. ci cër boobu la yàlla doon yónnee, ndax amul benn doomu aadama boo xam ne mën ngaa wax bay waxi say tànk te say cër la bokk. waaye doo mën a dégg bay dégg sa gémmiñ, sa nopp ngay dégg. moo tax doomu aadama benn la ci cëri yàlla yi nag laa wax, ndax yàlla mooy xalaxa aadama, moo dagg ci boppam ci jëmmam bind aadama, dagg ci leeram tàbbal ci biir aadama. kon Serigne Touba place boobu la doon leeral, mais du ay téere. bu doon téere seen Mbàkke bu du topp Serigne Touba. bu doon askan maam Cheikh Anta du ko topp, maam Thierno Dar ko, maam Mor Jaara mi bokk moom ñaari waajur du ko topp. bu doon alal maam Cheikh Anta du ko topp. bu doon li jaam ñu tudde naa man doomi buur laa, askan wu rëy laa bokk, Cheikh Ibrahima du topp kenn, ndax Cheikh Ibrahima nit doon moom réew yi ci la bokkoon. kon ana lan moo taxoon Serigne Touba woote ak lu taxoon ñu topp Serigne Touba du aw sant, du askan du juddu. Serigne Touba woote wut ci Mbàkke laa sant, woote woon Mbàkke laa sant am nañu ko mag, kon Maam Mor Jaara woote Mbàkke laa sant ndax moo ko mag. te ñoo bokk soxna Jaara bokk Maam Mor Anta Sali. moo tax bu ñëwee liggéeyam Serigne Touba bi liggéeyam soxna Jaara bala ma ne leen kon Maam Mor Jaara sa bu Serigne Touba leen yor bu ñu nit di liggéey ba jigéen di ko attan. waaye nag soxna Jaara setoon na ndax ba yàlla yàqiteel ful añ bu ñuy wax Serigne Touba. waaye ana yan la koo koy tudd murit, waaye du ma riirandoo. ndax am na tey ku sant Mbàkke wala Faal wala ay dara sax ma riirandoo la du murit. du murit de ma riirandoo la ak marit. waaye murit saadix day cër boo xam ne yàlla dafa yónni yonent
yonante yi cër yëpp ba mu des saadiqul ilaahiya ba mu yónnee yonante bi mu xam ne du ca boole saadiqul ilaahiya yan ba dana diis mu dagg melokaanu saadiqul ilaahiya muy Abubakrin Sadiq mu ne ko teewal ko fa parce que leer boobu mënul ñàkk Sadiq mu tabbal ci Abubakrin ñu ne Abubakrin Sadiq waaye yónni ñu ko woon nag Sadiq la moo tax jaam bu ne war naa dellu si xam li tax may leeral loolu nag mooy kenn ku ne ci nit tey bu dikkee ci kër si ñoom da koy rang lu mu am jox ko ndax sëriñ bi yow jox na la lu jar nga di ko jox dara yow sëriñ Touba man ñu def la sukk di daw da leen a joxoon nit amut seen këri ndey amuñu ko seen këri baay amuñu ko ca seeni maam ak i maamaat tey nag ñun ñi ëpp ci sëriñ si liñ leen di jox kenn ku ne boo teelloo si kër baay fekk ko fa bu dee julli fekk ngeen ko seen kër baay bu dee wor fekk ngeen ko bu dee jàng alxuraan fekk ngeen ko bu dee natt asaka fekk ngeen ko seen kër baay bu dee digal lu baax fekk ko sa kër baay bu dee teral lu bon fekk ko sa kër baay bu dee métier nga fekk ko sa kër baay kon ak yow mi uti seen xaadim lan nga fay uti lu am solo jàpp ne laajal sa bopp sa digganteeg sa borom lu leen boole waaye sa digganteeg ki ngay tudde sa sëriñ lu leen boole loolee la Sëriñ Tuubaa doon leeral ci jamono waaye leeralul la neen moo tax Sëriñ Tuubaa màggalam bii mulku la fi na baatu mulku lillaahi moo tax dañuy wax ne nguur yàllaa ko moom moo koy dagg soob ku ko jox màggal mulku la waaye Sëriñ Tuubaa dafa xarañ dafa jël laamu laa ilaha illallah mu xam ne suñu borom su tegee Muhammad laa ilaha illallah la tey teg doog caa teg kaafir ga mu doyloo yàlla ci lépp Sëriñ Tuubaa ñëw laam nga yóbbu ko ca ginnaaw pax gën a màggal ne man su ma nee Muhammad damay jël kaafir muy doyloo la laa ilaha illallah waaye du ma jiital doylu di ci teg du ma jiital laa ilaha illallah di ci teg doylu mu ne damay doyloo laa ilaha illallah baatub mulku mooy màggal moo tax Sëriñ Tuubaa ba bëggee ñaan suñu borom ñaanam bu rëy ga foofu la màggal jóge def na yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawat yi irham jamihal wara yaa hadiyan radaa suñu borom may ko mu ne ko kon xaala comme yaa maalikal mulki laa def yokk nguuru buur yi nga may ma kon naa jël li nga jox ma nguuru ci nguuraale ci mboolem ko ànd ak man daal ne kon def naa ko màggal du ma ne mulku parce que mulku yàllaa ko jagoo waaye màggal Muhammad mi nangul yàlla ba mu yónni ko jox ko leer gu matal ko moo jagoo màggal loolu nag góor yàllaa koy xam jàngal téere yi ba jeexal ko mënoo tàqale li ñuy wax moo tax weddi bi bari waaye sant rek saa bu ñu noppee weddi duutuñ wax ndax kon dañuy xam ne ñu ngi wax li ñëpp xam kenn ci yéen képp bu génnoon léegi jël ay dàllam sol ko ci boppam jël tubayam sol ko ci mbaggam jël mbubam teg ko ci tànkam foo jaar ñu seetaan la xam nga lu tax dangaa def lu wax mbett ñu xamul waaye dama ne màggalu Tuubaa lañ wax te dañoo màggal ci te dañuy màggal nag ñun te dañuy màgg te dañuy màggale barke Sëriñ Tuubaa ñun li ñuy wax neexaluñ ci kenn ku yàlla bind koy naan ndox neexaluñ la ci li ñuy wax ku nangu ak ku bañ leen ci yemale amul Mbàkke amul ay dara amul si amul joxaane dëgg yàlla lay wax utuma ku ànd ak man ragalu bay ku ma wan ginnaaw yàlla rek laay joxoon ndax moom la Sëriñ Tuubaa joxoon ñoom nañu leen wax dëgg sëriñ du buur taalibe du jaam ñun tekku ñu leen ay buum jënduñu leen ci seeni ndey ak seeni baay yàllaa leen fi andi sëriñ bu leen mën tax yàlla lantu leen ba tëdd ca ñeg ba Sëriñ Tuubaa yàlla la amoon di ko def ci jaam fekk ruuy lëndëm jamono lëndëm mu leerataat ko raxas xol yi bañ set ban ndox la ko raxase ma ne ban ndox la Sëriñ Tuubaa raxase xol yi laay at jaam ak ban xol la Sëriñ Tuubaa raxas parce que xolu doomu aadama leer du ko raxas waaye xol nit leer a koy raxas kon sëriñ bu amut leer bu too sëriñ doomi sëriñ nag moo bari Sénégal barke Sëriñ Tuubaa ñoo ko doon wax de ñun ñëpp li ñuy bàkkoo sama maam la Sëriñ Tuubaa gërëm waaye yow ku la gërëm yow nga dajale doomi jàmbur yi ñuy natt addiir la ko xew ku la gërëm man nga sama ñetti maam yi ma am yëpp Sëriñ Tuubaa gërëm na leen su ma amul ngërëmul yàlla bu ma dee tàbbi sawara man Xaadim barke Sëriñ Tuubaa yàlla àjjanaan bi dencalu ci kenn sa ngërëmul maam wala sa ngërëmul baay sa ngërëmul bopp la ci dencal bu fekkee ku Sëriñ Tuubaa gërëm sa maam nga am ngërëm kon ku démb ku sa maam añoon tey jorul ngay añ tey boo amit féer mi di doon nga xam ne ceeb dëgg la da nga xiit dee tàbbi sa war a balaa ngoon nga bëgg a tekki sa ngërëmul maam yoo xam ne mat na téeméeri at nga toog ci bopp gor ñi di leen amal na kenn du ko wax maa ko wax kum naqari nga dee daman maa ngi fi de deewoo bu ma wópp ma
te bala ñoo xam jëmm di tuxu ay Xaadim Mbàkke nekk fii barke laa ilaha illallah kuy dégg rajo bi ak ku ko dégg ku ma weddi ombatal sa sëriñ ëmb jigéen laa koy booleel dana doon jëkkëram mu jur ci biiram doom te du ko weddi dama ne la ku gëm sa sëriñ laa la wax ba weddi li may wax ci yàlla ombat ko andi jigéen laay ombat jox ko jigéen jooju dana doon jëkkëram ànd ak moom mu jur doom ci biiram te xam-xam lay doon ak leer bu sa sëriñ du wekk xanaa mu weddi dëgg man sa buuma de ci mbedd laay toog di wax barka Sëriñ Tuubaa kon na taalibe yi xam lan mooy sëriñ ak taalibe du buur ak jaam bu loo am jox sëriñ bi muy yëpp rek ay daw naan la maa la moom kenn mu wuti kenn yàllaa moom jaam yi Sëriñ Tuubaa sax yàlla la ñu joxoñ joxuñu Maam Mor Anta Sali baayam màggal gi li mu rëy rëy ku fi dégg Maam Mor Anta Sali màggal gi ba mu jeex taalibe bàyyi Sëriñ Tuubaa doo fi waaye taalibe seexub Sëriñ Tuubaa seexaatam dañ fi am ñaar dañ fi am junni sax laa la wax kon Sëriñ Tuubaa wootewul ci baayam Sëriñ Tuubaa wootewut ci géwél wootewut ci géer wootewut ci ceddo wootewut ci mbàkke wootewut ci aydara wootewut ci yàlla borom jaam ni la wat géwél àggul ci yàlla géer àggul ci yàlla mbàkke àggul ci yàlla joxaane àggul ci yàlla pour yow géwél ak géer ak mbàkke ak joxaane kooka àgg ci yàlla te kooka moo nit sëriñ bi ne bu fekkee xamul fan lay fekk nit ba defar ko jëmm rek la xam te li jëmm am rek lay xool xoolal makkat bi booba yi sax màggal si na mbaam yi màggal si xar yi màggal si bëy yi màggal si te kenn ku ne jàpp ne dala omat yóbbu la àddina la demee ba déwén ci gétt ga lañ lay fekk barke Sëriñ Tuubaa rambu sa ruugi Sëriñ Tuubaa ko wax de nee na sawara amul bis waaye bisub màggal waa sawara sax dana yëg ne tey bisub màggalu Tuubaa la dana ca lu xew ñu te teg màggalu Tuubaa ndax dugg gu bari génn gu bari ga lii nit ki tuxal tuxaluñ ko ngir bëgg ndawal ñun ruuyee ñu ñor ruuyee la ñuy ramoon ku xamul nag dara nii dañuy yàq waaye ku yàqul jëmm yi pour defar ruuyi yow da nga yàq sa ruu pour ñu defar pour ñu tàbbal ak si jëmm alkane dikkal la ëllëg kon na ngeen xam ne ñun de laa ilaha illallah laa woote ku ñëw danaa la xamal yàlla àggale la te ku wedd na Sëriñ Tuubaa defutoon lii nekkoo mu rek doo jullit yéefar nga xanaa man lañ fa la weddi sëñ Muntaxa lu mu wax barki démb te lii may wax ku ko xool gis ko Ousmane Sonko Ousmane Tanor Dieng la ko wax nee na leen Sëriñ Tuubaa biñ ko njëkkee gis ba biñ ko noppee gis nekkutoon ci lu koy xamal jaam ni yàlla ommat leen yóbbu seen borom nii la ko waxee ommat yóbbu seen borom kon kay Sëriñ Tuubaa doon la àggale jaam ci yàlla te koo àgg dañ ko gis ku gisut yàlla lan ngay gis ku gisut yàlla looy gis nañ la ko wax ku àggut ci yàlla fooy àgg murit du àgg ci yàlla kon ku bépp murit bu àggut ci yàlla billahi la si la ilaha illa doo dajeeg lenn Sëriñ Tuubaa ëllëg Sëriñ Tuubaa di maanaam ku dem di ku soobu na nas bu gën a xam boromam te géej la me yàlla ba fekk muy géej mu tànk ca leeri xay bu yanam boromam Bamba te géej la me yàlla ba fekk muy géej mu tànk ca leeri xay bu yanam boromam géej la dàq seytaane ki gaayam bu ñuy maaj muy taxaw faratay boromam te géej la Bamba moo metum kim ci baatin bu noon dafa bee kono mu nekkun boromam te géej la Bamba moo metum kun ci baatin bu noon dafa bee kono mu nekkun boromam te géej la Bamba ti ndambi xam-xam te géej la Bamba ti ndambi xam-xam yaa ba fa fi yar ali way xalima ak boromam te géej la Bamba ti ndambi xam-xam yaa ba fa fi yar ali way xalima ak boromam waaw sëriñ bi nee na gis yàlla Sëriñ Tuubaa dañu da koo naan moom ak saa yàppoon waaye boo ñëwee géej ga nit ñi defe ne géejub jëlee la bu doon loolu moo li fees seen gaal yi fees del la gaal la dañ koy jaay ni ñuy jaayee jën ndax jóguñu ci
waaye dañuy Sëriñ Tuubaa ca géej ga la làmbe yàlla ba fekk muy géej gan géej la xam-xam lan la ko làmbe yëpp waaye lan la naana yàlla moo dund ko moo tax yàlla da nga dem ca xam-xam ñu yëg ko dund ko soo génnee koo dajal dundloo ko yàlla man woowuma fi kenn ci maam Cheikh Antaay sama maam sëñ Abdou Dia Mbàkke sama maam sëñ Seyid Lo mooy sama maam woowuma kenn foofu ñooñu dañoo liggéeyal yàlla fañ seen cër yi soxluwuma ko sama cëru bopp laa yor di ko joxe barke Serigne Touba te ci laay dund nag man xaaruma añu maam sama añu bopp laay toog ku xaar sa añu maam nag da nga tuma kete sax di sa wata uti leen añ laa wax ndax taalibe yi dañoo xiif sa man waaye da nga ci gis taalibe bu xiif ba ko ma njaxtu ko ba boo koy joxu ñam sax mu defee ne bu ko lekkee dee man na leen ku xamut yàqal lekkoo naanoo ku tumurankale te médd muy dox nga Serigne Touba rammu jàmm yóbbu leen seen borom ñu tàggoog bàkkoor tàggoog bokkaale yàlla loolu la doon andi ku xamut yàlla yaa ngi bokkaale xool képp boo ko defee gis lu dul sa bopp bokkaale nga xanaa yàlla waxut awalam yeka fàkkaroo maa xalax naa sama wal ardi fi anfusikum barki démb kilifa moo ko naan ma sëñ bi dégg naa da ngay wane juróom-ñaari sawara ma ne ko duma ko wane ñëwal jigéen ñi yóbbu la ko juróom-ñaari asamaan la ma ne ko ñëwal jigéen ñi yóbbu la fa fu ñuy jaar ma ne ko fi nga jaaroon ba ñëw àdduna mu ne fu ma jaar ma ne ko jaaroo ci sa baay te yëgul ne yaa nga fa su daanoo doo gaañu bu daanoo du yëg ne yaa ngi ci biiram mu ne kay mu wàccal yóbbu la ci sa yaay ba ngay wàcc lu tax yëgoo ko ban fii ba mu la jaarale diggante ba nga nekkee ci moom ba ngay wàcc dem ci sa waajur fii ba mu la jaarale te yëgoo ko foofu lañ lay jaarale soo yëddu mu gis ndax ku la fa delloo woon tey moo fa place de mu ne ma ne ko waaw parce que jaam bi awalu bi yàlla daggeeru yi tàbbal ko ci jëmmi Muhammad ja dawalu ko tàbbalu ko ci aadama ci awalu aadama la ko yàlla tàbbal parce que ruu xajul ci aadama awalu aadama lay jaar parce que dafa jalaalul kamaaliya waxuma kamaalul ilaahi de jalaalul kamaaliya la moo tax da ko fay jaaral seral ko kudd sax ki koy defar kudd dañ koy bu tàngee dañ koy jaarale ci ndox mu sedd ñu génn ba doog koo mën a sex ndawal bii buñ ko toggoon joxuñu ko ñu lekk ko ñu am problème waaye dañ koy jaarale ci la ba mu ñor ñu ëpp ko ba mu sedd nga jëfandikoo moo tax ru moo gën a tàng ndawal bi ci cin la barke Serigne Touba moo tax bu ko yàlla jubboon rek tàbbal ko ci aadama billaay aadama dana seet moo tax yàlla dafa bind aadama jàngkat yi may wax nangu nañ ñu ne daa laal ndiggam façon laalin ba mu ko laal aadama amul ndigg dafa laal diggam lañ wax diggam mais du ndiggam mu yeewu loolu du dëgg moom aadama ne la wut ba yeewu parce que yeewu ko fa nekk koy def yàlla la fu bind aadama ci li tax ma koy wax nag moo yamale man mi sant Mbàkke ak yow mi sant Joxaane ñu xam ne maam yaa wuute waaye ndax man ñii toog ak yow wuute nañ lenn rek a ñuy wutale xam-xam ak leer man de bépp taalibe bu ma defar ku xamut li nga xam jàppal na yaa ko gën ba keroog ngay gis mu xam lu gën li nga xam ku xamut yàlla yaa ko gën parce que yàllaay li gën lépp te lu baax yàllaa ko baaxal te bis bii Serigne Touba yàlla la liggéeyal Serigne Touba liggéeyalul ku dul yàlla yàllaa ko fay jëlee ko fi bisam bii dama ne Serigne Touba yàllaa ko sant jaamu yàlla mu jaamu ko yàlla fay ko yëfi boppam yurut yi fi kenn Serigne Touba yëpp di fi balla ay sa buri man bala maa dee ab sëriñ ni cuqat daraam ñu naa ko bàllaay si di sëñ Mbàkke Maaram mu yëkkati mbagg sëñ Mbàkke Maaram def fi dara bu fi defoon dara fekk fi jiitu Serigne Touba ki defar sëñ Mbàkke Maaram bala maa dee ñu naan Cheikh Ibrahima Fall Issa Dieye deful dara Cheikh Ibrahima ku yóbbaale Issa Dieye pour moom lam yor du askan bi jubbu bam kutti leeru yàlla la dëggu yàlla la moo tax suñu borom ba bindee aadama ca awaloom nga pourtant jaam ñéeri rek waaye kenn ku ne sa ruu bañ koy roof ci sa aadama xetug démbam bu la xëy ñu tey doo xam ne melokaanu yàlla bi dëgg la borom baax waaw say borom te jaam bu ne wax ngaa ko rek yàlla ba bindee aadama roof koy ree te saara na ko ay multi yow la ca dagg tàbbal la ne la feeñal moo tax awalu aadama du am 24 heures ci suuf te deewul waaye su dajee awalu aadama nag kooku dafay am juróom-ñeenti weer doomu aadama doog a génn
te doomu aadama saa bu ñëwee dana am ñetti weer ak fukki fan naasul ilaahi doog a mat ci jëmm bi ci doog a mën a tàmbali di jot yooyu day na waar foofu daa sori te ñuy waxtaanu baax la waaye li ma bëgg daal ñëpp dellu ci mooy ki ne ci man ak ki ne ci keneen ay waaye taalibe yi am leen ful la xam leen ne baax jombu leen baax kenn moomu ko baax bàyyi kenn moomu ko baax askanu kenn moomu ko barke Serigne Touba baax boy moomu ko olof moomu ko tukulóor moomu ko soose moomu ko joolaa moomu ko géwal moomu ko géer moomu ko yàllaay boroom mbaax ku ko uti mu defal la ko ab Serigne lenn dongay ab Serigne ku xam yàlla man koo xam ne ku ne ab Serigne nga barke Serigne Touba ku réere yàlla te mënoo xamal kenn yàlla doo ab Serigne mën ngaa nekkal doomi Serigne wala sëti Serigne ndax bu doon Serigne dañ koy doon koy médecin yi kon ay médecin fii ñaata doomi médecin fi ne ñaata doomi mécanicien wala sax bu paane dañ ko yóbbu ci mécanicien mu defaral leen ko te ak Serigne nga gën a jafe xam-xamu biti xam-xamu saayir ku ko mënta doon sa baay bu noo doon leeram ya man maa ko wax barke Serigne Touba waaye naxaate yi daa bari bala ngaa fonk sëñ Xaadim fonkal sa ndey ak sa baay fonkal sa bopp fonkal say dëkkandoo waaye màggal gi bu jubtee ñu mel na ay mbott laal la ku dàq ñaax sa moroom nga ne kii la màggal wali deet màggal kii ci pàccaat istati na bareet ku xool bayit yi dem àjjana doo dem fenn ku fi xoolu bayit te laaloo bayit booy dee yàlla dina tàbbal ci bëy barke Serigne Touba benn bayit bu jàng xool dem àjjana amut bayit duñ ko xool dañ koy bay ittewoo ko mu tabbi sa biir nga dund ko yàlla fay la ngërëm ah dund leen dinaa jël de kon ñu ngi soññewaat di soññaat suñu bopp nañu leen ittewoo yàlla tamit dëgg bu ma kenn ittewoo leen yàlla ki ma ittewoo mooy kii dund yàlla laajuma leen seen alal laajuma leen seen doole laajuma leen seen dund waaye laaj naa leen seen xol ma defal leen ci leeru yàlla ngeen ittewoo ko ci seen xel ma tabbi ci yéen ngeen dund yàlla ku leen gis dund yàlla barke Serigne Touba man sama taalibe ku ko gis dem àjjana waxuma gisu bët nag de ku yàlla may nopp dégg te dégg ko déglu ko gis xalam gis leeram yàlla tabbal ci yow leer yàllaa ko wax na ko yonente bi moo ne faralam am laa ilaha astaghfir li sandika xamal laa ilaha illa ñu tàggal la say bàkkaar sama taalibe bu xamul laa ilaha illa mënoo koo gis parce que sama taalibe laa wax ak taalibaatu lillaahi sama topp yàlla laa wax man sama topp yàlla ku topp yàlla dooma def kon nañu xam ni Serigne Touba woote wutoon lii xew topp naaj wi doxoo dox bay niir topp kër Serigne si rang sëñ bi ay gendarme koy wër yow boo dikkee da ngay rang seen sëñ bi rek bu la signee sax nga ni man de kontaan naa sëñ bi tey gis naa bañ ya bu ëllëgee yàlla dana la dellooti billaay wallaay ñu rey la sëñ bi yéene ca bëñam ya sant la yàlla moom ci ci bëñ daa tàbbal kenn àjjana dañuy sóob barka Serigne Touba sëñ bi nuyu naa ko nuyu sëñ bi lu muy jariñ dama nuyu sa baay wala tey de sëñ bi tëgli ci man natal yow sa baay tëgli la ba nga ne jëm mu dox dem ci sëñ bi sa dëglu ta baay yooyu gën a war a tëgli ci sëñ bi kay ñoom tëgli gis nañ leen sëñ bi buy tëgli taalibe bi day jël xolam bi tëgli ci yëg-yëgam bi mooy leeru yàlla taalibe bi raayoo ko ci xelam mi fomte ko musuwaaro xalaatam bi roof ko ci poos yëg-yëgam bi muy dundam nga mu di ko feeñal lépp doon yàlla ci moom ak Baye Fall ñu ngi gërëm kon santati nañ waaw xëy na tey billaay wallaay lii ñuy def sax sant nañ ko yàlla ndax ñun laa ilaha illa dañuy faj waaye barke laa ilaha illa man maa ñaanoon yàlla taalibe bu nar a feebar balaa màggal na ma ko yàlla te ñëpp fekk yàlla te Xaadim Rasul kon góorgóorlu waat leen te xam ne seen jàmm ji sama bakkan laa ko jënd barke Serigne Touba am na loo xam sax ñu ko wax nit ndax dama fi teew at moo xam ne la ko xewoon su naroon a xewaat billahi la si laa ilaha illa bu subaa ngeen denc sama jëmm ji man seen jàmm sama bakkan laa ko jënd man bëgguma ndey bëgguma bàyyi bëgguma xarit bëgguma kenn jaami yàlla yi uti yàlla laa bëgg barke Serigne Touba utuma askanoo naa yàlla ba noppi man fa Serigne Touba toogoon rek laay toog lu waaye am lu dul loolu nag bàyyee naa la ko xoolal Touba démb ak tey li ma wàccal koo gis mi ngi kaala baat ba duñ ba càqaan yi
xale bu nduuti jël kaar laxas ci sa baat ñàkk leer a ngoog bis bu rocc ko bu dem ci sa ndigg ci sa tànk lañ koy yeew démb damaa doomu fee gis giléem gi bilaay wallaay ñu ko jënd sa xamul ni def giléem gu weex tàll jigéen ba fees dell ak xam-xam ñu takk bi mbubu su ndaw ci tànk ñu xëcc mun ta deñ kaala bu njëkkee ci baat ci tànk la jëm xam-xam bu yëkkatee sa jëmm dana suufeel sa ruu waaye leer moo yëkkat suuru nag suuf kaleel sa jëmm defar sa dund sa xam-xam doon melokaan ba ci yàlla Baye Fall bi leen toog te day sori kon ñu ngi sant di gërëm ci yàlla Serigne Abdoulaye bi ñu siyaar bu wér a wér di wax na ñun doo suñu nijaay suñu bàyyi nga kër gi ñu fi ñëpp leen di siyaar ndax sama waajur yu jigéen mooy taawu kër gi te maam Serigne mi nga xam ne moo jur sama waajur yu jigéen di borom kër gi moo ma yar man lim ma defal sama bàyyi defalu ma ko fii laa joxe fii laa yaroo ba dem daara ñëpp si waat dara laa di falu laa fi jóge moo tax ma dagg sama mbokk yëpp dagg lépp na ci laay dellu si ndax dama koo ameel ndukkalu màggal te bi laay ruuxam tàbbi na ci suñu loxo ci yàlla ci yàlla ci borom baayam la ñuy wax sëñ Abdou Dia Mbacke moo taawu Serigne Touba ñoo bokk benn ndey soxna Fatou ci Allah akbar Allah akbar moo tax doy na waar Allah akbar Serigne Touba Xaadimu Rasuul Ahmadul Xaadim jaam ñi xàmmee guñ ko ba tey ci yàlla nit ñi nag defe nañ ne jàng xasida seexal na kenn jàng xasida seexalut kenn ndax jàng alxuraan seexalut kenn xam xasida mooy seexalaate Serigne Touba def na xasidati faqat xasaidal kiram waaye am na sa xasida gi yow moom xasidaam moo ko yëkkati yow an ka bos xasida ak sëñ Touba gi sëñ Touba yëkkati yow du la yëkkati da lay leeral sa bos pour nga mën ci yëkkati ci yàlla Serigne Touba moo ne simaamul wara asiradallahi fi yadi waa loolu fu ko murit da lee simaamul wara la sëñ Touba wax xam-xama koy firi bi njàng ku la dàqa jàng moo la gën a réere sëriñ bi moo la gën a réere yàlla wallaay daf ne simaamul wara ruu mbindeef ci borom ba asiradallahi fi yadi mu ne ruu mbindeef yëpp a ngi ci loxoom waaye yonent yàlla Muhammad ala bi mbindeef la ana ruuxam Isa mbindeef la ana ruuxam kon yow murit bi dàq tiijaan bi mbindeef la ana ruuxam ana karacee bi mbindeef la ana ruuxam Serigne Touba nee na ruu yëpp a ngi ci loxo asile dañ laay fi waaw bu nekkee ci loxo bu noppee fan la koy teg ku ko xamul yow dala wadd bala laa teg aqsamtu billah waaw أخذت بالله إني لنبي أبدا ومن وهب وما بابا أخذت بالله إني لنبي أبدا ومن وهب وما أباه يا أبا نبينا متواخر وراخر الدي وكل شيء وما أبا ويا أبا ترى خسائد توحيد مالكنا سائد الحق مهتا لمن باع ak fayakun sañ ko woon a dog moom ndax yëg nañ tolluwaay bi ak góor yàlla yi li ñuy dégg ndax buy wax ñun dañuy nàmp di lekk di njëkk ku ne day njëkkalante moo tax bu doon wax it ba déwén damay toog ba mu noppi ma soog a wax waaye fi kii jëlee ku nekk dafa am yëpp bu mu lay joxaat ndax li mu wax ci arab ñëpp dégg góor yàlla yi toog yëpp dégg nañ ko ci olof kon moom daggam gi daf ñoo jëriñ dafa am lu may seede si kàddu bi yi mu wax ci taalibu bu la ma feebar njaayante na ko ak boroomam léegi sëriñ sang sëriñ bu ci nekk yaa ngi gën a bëgg a wér ngir addiya ji ngay nangu yow ci bisu màggal bi suñu borom dafa dogal bi màggal gi desee ay fan ma jógee Gàmbi dem Tiwaawan ma envoyé ko message mu tontu ma envoyé waat ko message mu tontu ma déglu ñaari message bi ma dégloo ñaari message yi wàcc déglu message yu yàgg ya bi ma dégloo message yu yàgg ya kàddu yooyu wuute ak ñaari kàddu yi ma mujj set yi ma mujj envoyé man sama xel ma ne sëriñ bi dafa feebar laa wax feebar maanaam mbiri di jëmm billaahi
wallahi wa tallaahi ak bu ma jëriñu ci laa ilaha illallah booba laa ne waajaayu màggal bii la jàpp sëriñ waaye xaw ma fan lu mu ko jàppee nag tey laa koy soog a xam ma tiit ndax taalibe bu sëriñ saa see waxinam war naa tiit ma di ko ma envoyé waat ko message muy ñett bu mbàkk ñu jéggalu tey tuub waaye ñaari message yii nga envoyé ma dafa seetlu kon ma tiital ma man sedd na kon ñu ngi tuub bu dee danoo toog ñu ngi tuub te yeesalaat dal di wax li taalibe war a wax yëpp ñu dal di ma wallaahi bàyyi bés du loolu de waaye dafa am jaayante bu ma jaayante woon ak sama borom ci wàllu màggal gi te yëg naa ne defal na ma ko ci waajaayu màggal gi képp laa nekk kon nekk ñu la moon a feebar ko wér war nga sant Sëriñ Xaadim ko ñu wér nekk ñun ñu waroon a wadd tey ci njaboot gi ñu waroon a feebar tey ci njaboot gi ñun ñii nekk jëpp na lépp fekkee laa ilaha illallah dama yegg sama rakk ñu toog sama ñaari rakk Moustapha Faye ak sëñ Seexuna mu wàcc ci kaw ñëw nii wan ñu gannaaw ma ne Moustapha Faye sëriñ bii wëru rek démb bu ma ñëwee ñu toog ci feroon bi mu wàcc ñëw jox ñu jox ko loxo bi mu demee laa ne Moustapha Faye sëriñ bi dafa feebar wërul ci njëm yëdatig saayir nag laa wax ndax déggoon naa ajo yëpp te gis naa ni ñu nuyoo donte moom bëgg na noo dimbale ba bëgg noo nëbbu ak taw a nekk sa yaram waaye daf noo yar ci xam-xam ak leer ba mu xàmmee leen ñooy jëfandikoo ci balay si ñëpp meloon ni yow taalibe yi rek dañuy dal di dund taw feex maa ngi jéggul nag mbokki taalibe yi jërëjëf jërëjëf Baye Bass kon nga xam ne mag na ñu sant rek di gërëm di wax taalibe yi ne ngal la kenn ko na xam li ko yëkkati ak maa bëgg ñëpp xam li leen yëkkati na la jël loolu rek may metti nit jug sa xamut la ko yëkkati ki ma yaakaar ak ki yaakaar keneen ndax yaakaar dafa métti am ndey ak bàyyi kenn doyu la ci nit jàngal la alxuraan doyu la nit jàngal la métti doyu la nga am soxna doyu la nga am doom doyu la nga am xarit doyu la dem ci bàyyi jàmbur sëriñ nit jàmbur la ko yaama doy bi lay lam la doyee war nga koo fexe ba am te ñu nit war nañoo am ngorog suñ ko mëtatut ñu baleen ngeen dem uti ko loolu lay dëgg te yàlla rek nag lañ leen doyee fu yàlla nekkul jërul sëgg man ak keneen yam barke Serigne Touba lu la jàmm wax lu yàlla na la wóor kenn du la ku la wax Serigne Touba te waxul yàlla nax na la ku la wax Seydi Alaaji Maalik te waxul yàlla ñàkk na ku la wax Serigne Touba ku la wax yàlla te waxul ku la wax Baye Niass te waxul yàlla ñàkk na ku la wax Limaamu Laay te waxul yàlla ñàkk na man de dama koy wax te kaw su ma toog wax jumaay Touba noddu ko danaa dem Màkka de te su may war Kaaba ga laa ilaaha illaa laay wax te danaa leen xamal ne leen Kaaba gii ñi koy wër billahi la si laa ilaha illa buñ xamut am xam-xam bu wóor kaxabatu xaqi xaya perte lañ mën nañoo wër seen wadare te dañu ñibbi ndax Serigne Touba moo ne hajjoo ilay kaxabat ribatin mais murid yi Serigne Touba dañoo tegal ay ndëgg sërëx yu rëy na fii naa Serigne Touba amul moroom ak ba mu jullee bureau ba ca Ndar ak bureau ba ca Ndar fan la benn maa ko waxoon daaw maa koy wax ren benn Serigne mus ta lekk yàpp xëj ku ko wax waxoo dëgg nañ ba caaxaan yi ay Alaaji Maalik Baay Ñas ñoom weesu nañ fi ñuy lekk yàpp xëj Serigne Touba buñ ko bëggee yëkkati nañ am xam-xam yëkkati ku doo koo yëkkati ku yow jógoo si nga tëdd bëgg a yëkkati Serigne Touba foo ko jëmee Serigne Touba ay werante yëkkatiwu ko ay boo julli ca bato ba yëkkati ko Serigne Touba leen def jéggi na julli ca géej dem géej na julli ak ñaata rakk la fa julli ak ñaata waxtu la fa julli ak ba mu fa jullee ba tàkkusaan jotee wan waxtu la fa julli waat Serigne Touba juróom-ñaari weer def ci géej gi xanaa du benn waxtoo ko fi fekk te dëgg la de julli na julliwaat kooku sa kori fa waaye ban géej la xam nga ne du géeju jën yi de géeju xam-xam ak dëgg ak leer la ñu lépp dund ak jeex nekkam ci gaalu xel ak delloo si ko moo tax ba muy dem xawlullaahi la war bi muy dibbisi ridwaanullaahi la war ñu ne ay fas la du fas yi ñuy ñeexal barki démb dégg naa ñu koy firi ne fas la xawlullaahi la tuddoon bi muy dibbisi fas la ridwaanullaahi ba muy dem xawlullaahi la waroon ndimbalul yàlla woote na màggal bi kuy ñëw war nga xawlullaahi parce que yéen ñun Sëñ Tuubaa ba yor ndimbalul yàlla la waaye kenn ko ne fexeel booy dem nag nga màggal jële fi ridwaanullaahi muy ngërëmul yàlla nag ceeb ak gàtt joxewu ko dund yàllaa koy joxe tey defal kër sëriñ si ba mu def heure bii yëpp a nga ci saalee taal clip ya
bu ñu la wax yàlla bu ñu la wax xasida bu ñu la wax sikar moom ngay andi rek wux si poos bu feesee sëñ bi fatu ñu ne day dallu tuuti mu dugal taalibe ba ñu roof ci jaganaay mu takk ba mu dëgër nag roof ci rondal bi dellu si waat génn daayira gisut ay bu leen nangoo nekk jaamu kenn nekk leen jaami yàlla nekk taalibey Serigne Touba ci xam-xam ak leer ak dëgg ku leen tëggut foofu nax na leen wasalaamaaleykum wa barakaatu ñu ngi siyaare nag góor yàlla yi ni ko Baye Ibrahima waxee ne Baye Ibrahima Diagne wax ko gis nañ taxawaay bi wax dëgg yàlla su ma taxalee yàlla te yàlla tax maa ngi gën ci yàlla ne màggal gii saayir si defuma ci ab soble taalibe def lépp kenn ku ne nag ñu yëg ne moom moo màggal ndax mooy tax déwén mu màggal kenn ku ne yëgal na yaa def kenn ku ne yëgal na ku def yow la defal barka laa ilaha illallah waaye kenn ku ne nag na fexe ba màggalaale xam-xam ak leer yóbbaale gis nañ taxawaay yi gis nañ jëf ji jigéen ñi gis nañ seen itte ak seen yëg-yëg waaye li ngeen yëg jigéen bu ko yëgee góor la li ngeen yëg góor bu ko yëgul jigéen la billaay na si bari na tey ku sol caay sol maxtumbe solo bàyyi laatam ba nga gudd te jigéen a ko tane moom sax jigéen ju alal jigéen ju dul am doom la kooku ñenewut sax bay puus kooku daa jaasir parce que doom ya bu uuf muy doomi jàmbur mu di ca dund moom xam ne juru ca dara ndax saa buñ génnee boo leen fëggee doo fekk sëñ bi ci biir ab sëriñ nag bu taalibam génne ñu fëgg taaliba fekk sëñ bi ñu wut ci biir taalibe bi ne ko war na sëriñ boobu moom kooku dafa yara dal moo tax ñu ne jur mu dee kooku te yara dal loolu waxi góor yàlla la du ay woy ba tey taalibe ba fuñ la tudd ñu jóg taxaw ñëpp defe na wàllu nga te benn xam-xam nekku fa kooku mooy sëriñ bu amuti taalibe waaye daa am mbooloo waaye amal benn taalibe waaye saa bu génnee buñ ko nee tung Baay Ibrahima wuyu ca billaay mat na sëriñ ab sëriñ ci biir taalibeem lay wuyoo day génn ci mu wuyoo ci jëmmi taalibe yi taalibe yi nag boo bëggee wuyoo seen bi da nga cay def xam-xam ak leer ak dëgg kon mi ngi naaj te siyaar bi ngoon muy góor muy jigéen woo nañ ko ñëpp ndax ñun laa ilaha illallah lañ am du dox ba du ñu ñuy fekki waaye laa ilaha illallah bañ si kam nit ñi di ko dégg te suñu ñu koo bañ te Sëriñ Tuubaa woote woon ko démb ñu lànk yonent Yàlla maam woote ko démb lànk Isaa woote ko démb ñu lànk parce que dañ koo daajoo man nekkuma ci ay problème mu diw tijaan ak murid de damaa jéggi problème mu siif ak chrétien man jaam bu yàlla tax wàccal ak suuf def na ci xaqatu al muhammadiya jël xaqatul ahmadiya tàbbal sa biir jël xaqatul muhammadiya roof ko sa yëg-yëg ba nga jaar al awal xadratul awalul ilahiya jaar aawot jaar laawot jaar taawot jaar malakoot muy xaddara yoo xam ne sirra la ak sifa war pays yàlla yooyu pays yooyu am na ñoo xam ne dañu sëriñ lañ boo leen ko doon wax dañuy foog ne chinois ngay làkk ndax yi bari la de te nangu ngeen ko lool nag barke Serigne Touba kon yàlla na yàlla guddal fan yi yàlla na yàlla wéral ñëpp barke laa ilaha illallah jox leen xeewalu saayir ak baatin ba am na ba noppi saayir saa def te dana mat waaye ngan la li ñuy ut ci àdduna buñ ko jëndee lu ñuy ut ëllëg te ñu baree bare ni leen xanaa xëy ëllëg mooy tay de tay rek moo nar a xañ jaam ñi ëllëg sama juddu ba sama askan wa man lu may def sama baay may def sa baay danga koy def na ko yàlla defoon yàlla da koo bind ba noppi xañ ko kàddu xañ ko jëmm xañ ko melokaan jël teraangaam roof ci moom mu wax naa la buñ uti yàlla dagg ko sànni dem wuy yàlla yàllaay dëgg waaye lu dul yàlla nag nañ ca déggal say waajur waaye sa digg ak sa borom sa sëriñ ak sa baay ak képp a ci yam ku dox sa digg ak sa borom daggal baatam sànni ko dem jël sa baat moom ca dem dox yàlla muy dëgg Sëriñ Tuubaa loolu la woote woon lu dul yàlla yàllaa ko gën lu dul dëgg ko gën lu dul xam-xam ak gën lu dul leer a ko gën wasalaamu aleykum wa rahmatulah yàlla na yàlla barke ñëpp barke laa ila barke borom Tuubaa ak sa jërë jërëjëf mbooloo mi kon ni ko sëriñ bi waxee ñu waajal bu góor yàlla yi noppee ñi nga xam ne ñoo war a dem ca waañ wa